commencer d'abord par féliciter la plateforme Aar Li Ñu Bokk ma leen di ñaan ngeen askan wi ngeen tàcc bu baax a baax plateforme Aar Li Ñu Bokk bu baax a baax a baax a baax parce que lii mooy citoyenneté lii mooy patriotisme di leen di encourager yéen askanu Sénégal yéen ñu ngeen xam ne ni ñëw ngeen tey fekk si tey bés bi di encourager tamit ñu ngeen xam ne ni ñu ngi toog seen kër yi ba tey ñu jàpp ne ni peut-être jotagul wante ci manifestation yu mel nii il faut ngeen jàpp ne ni que l'objectif il est atteint mooy yee ngeen askanu Sénégal yee ngeen askanu Sénégal sur un seul fait mooy xam nañ que ñu ngi tongtongee ëllëgu Sénégal xam nañ que ñu ngi tongtongee seen pétrole ñu ngi tongtongee seen gaz ñu ngi tongtongee seen fer te loolu moo am solo mbokk yi lii bu leen ko bàyyi parce que lii xeex bu ñu commencé tey ak plateforme Aar Li Ñu Bokk dina demaat à un autre niveau lenn la ñu namm ci xeex bi ñun nammuñu fii ay mbooloo yu takku am na solo naam am na solo wante lu ñu namm mooy sénégalais yi qu'ils soient définitivement conscients que ñu ilif nii dañu tongtongee seen ëllëg te lu ñu namm ci ñoom mooy particulièrement ci président Macky Sall mooy mu nangu renégocier waat les contrats pétroliers et gaziers on est en train de parler de 10 puits 10 teenu pétrole ak gaz 6 000 milliards yu gars yi dëpp ci ñaari teen kese la ci 10 teen yi ci ñaari teen kese ngeen la gars yi dëppee 6 000 milliards yéen nag mbokk yi du wax ci tey wante na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax gis ngeen waa jooju lu tax bëggul renégocier waat contrat yi parce que namul jàmm doxul jàmm bëggul jàmm parce que mi ngi ci tànku 3e mandat te loolu dama bëgg ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax plateforme bi il faudra l'élargir à d'autres formes de lutte. Chers compatriotes, je ne vais pas mobiliser la parole. Je vous dis, le Sénégal a rendez-vous avec son histoire. Le Sénégal a rendez-vous avec son histoire et vous êtes la génération sur laquelle le Sénégal compte. Parce que ñu yor réew mi ay saay-saay lañu ay naafeq lañu duñu ay kilifa te matuñu kilifa kon nag mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfee ñu ngi leen di encourager bàyyi leen xel ci lu mu leen wax waa ji dafa fokk ci seen ëllëg doyul nag mu nekk nag ci ay tànk yu bëgg leen kokkali ci wutum 3e mandat moo tax ngeen di ko gis muy def yi muy def yëpp nii bu leen soxla laaj justice mu def liggéeyam bu leen soxla laajte ay contrat bu leen soxla gëstu quoi que ce soit parce que à la tête de ce pays il y a une bande de vagabonds et de brigands ñu ngi leen di gërëm di leen di sant jërë ngeen jëf mbokk yi. am na sax bërëb yoo xam ne mu ngi doon taw ay Guédiawaye ay Pikine ak ñoom seen waaye loolu yëpp taxul yéen ngeen ñëw plateforme Aar Li Ñu Bokk ci sama tur mu ngi leen di dalal jàmm di leen di gërëm ci seen teewaay dëgg la sax ne xëy na suñu diggante gërëmante xaju si ndaxte lépp lu ñuy def lépp li nga di def seen bopp ngeen ko defal suñuy doom lañ ko defal suñuy sët lañ ko defal waaye dafa fekk ne boo nekkee ci réew moo xam ne jafe-jafe yi bëri na ngant yi nga xam ne moo mën a tax doo ñëw manifestation bëri na waaye loolu yëpp taxul yéen ngeen bàyyi yooyu yëpp ngeen fàtte yooyu yëpp pour ñëw ñu ànd boole suñuy yuuxu boole suñuy baat ngir exiger une gestion souveraine des ressources naturelles ngir exiger une gestion démocratique des ressources naturelles wax dëgg yàlla mënuñu lu dul wax leen ngeen tàccu seen bopp tàccu leen seen bopp mbokk yi ñun Aar Li Ñu bokk na ci li ñu wax jamono yi passé ne dafa jot ñu def une convergence des luttes mooy fépp fu Sénégal nekk am fa jafe-jafe ñu ngi lay tàllal loxo ñu ñëw ànd xeex bi ndaxte daanaka ñun lu ñuy xeex jafe-jafe yi ngeen di jànkonteel li ñuy xeex moo koy saafara tey jii nii ñu ne am na Sénégal 800 000 personnes handicapées État du Sénégal am na programme bu muy wax carte d'égalité des chances mu defar si 56 000 cartes d'égalité des chances 800 000 personnes handicapées dëgg la boo defaree 56 000 cartes d'égalité des chances baax na am na solo waaye nag tuuti na loolu boo ko méngaleeg 800 000 personnes handicapées lan moo tax président Macky Sall
sur 800 000 handicapés mënul lu dul defar 56 000 cartes d'égalité des chances lan moo tax président Macky Sall ba tey jii nii muy wax ak yéen mu am 600 magistrats ñu am Sénégal am un déficit de 600 magistrats lan moo tax mu am jafe-jafe ci wàllu ndox ci wàllu assainissement ci wàllu mbéy ñun aar li ñu bokk dañoo ne bokk na ci saytu bu muccul ayib suñu am-am donc ñu leen di gërëm di leen di jaajëfal ci teewaay bi ba beneen jërë ngeen jëf. voilà jërëjëf. jërëjëf Guy Marius Sagna temps bi moo ñu xoj ñu ngi woo Abdourahmane Sow waa ji xeex ba yooyu ndeysaan Abdourahmane Sow COS M23 ana nga Abdourahmane ay ca ki ci topp kan la ki ci topp caat la na waajal Abdourahmane Sow bismillah ay ca Abdourahmane Sow bismillah ay ca waaw ñu nañuy tënk rek ay ca bismillah. salaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp di tàmbali di sant yàlla suñu borom yi nga xam ne moom ñu dafa jàmm ba ñu teew fi comme que ay jullit lañ di ko assumé di julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ziar Sénégal yëpp li waral bés bi nag jarul ma ciy dellu si waat bi ñu nekkaat di wax historique bu aar lu ñu bokk ñun ñëpp xam nañ ko dafa am benn communication boo xam ne dafa war tey damay jàpp ne képp kuy jàngale bëgg def lu baax da nga koy tàmbalee sa bopp di ko wane. problème bi ñu am en réalité au Sénégal il faut qu'on admette que du suñu ay gouvernants mais c'est le peuple sénégalais en soi c'est les citoyens sénégalais en soi qui sont le réel problème au Sénégal. pendant ñu taxaw fii di xeex loo xam ne bu sottee yàlla seede na ni dugg suñu poche directement pendant ñu ngi toog fii di xeex loo xamante ni bu sottee gars yi bu ñu demee ci hôpitaux yi dinañ faju man hôpital laay liggéeyee 5000 francs yooyu fayee pour consultation tënn la sibiru mi ngi rey nit ñi inondation yi mi ngi rey nit ñi gouvernement bi di ñu rey mu am suñu ay mbokku sénégalais yoo xam ne dañuy daw res le vrai problème au Sénégal c'est que ceux qui se revendiquent musulmans manquent d'être de bons musulmans. Ceux qui se revendiquent chrétiens manquent d'être de bons chrétiens. Ceux qui se revendiquent tariqa dîne manquent d'être de bons exemples pour ce pays. C'est ça la réalité. Que les gens se départissent de leur manteau. Prestige bi ñuy dund toog ci kaw ñu jàpp ne ñun ñooy ay dof ñun dofuñu. maa ngi gërëm askanu Sénégal di gërëm ndaw parce que ndaw day am pas-pas ndaw du wor yàlla ñu yàlla may ba du ñu wor ñu ngi jàmmarloon nañu xam ne bu gars yi toogee di naan ataaya bu gars yi ne ñëpp a yàq ñun du ñu bàyyi ci xeex bi parce que li ñu tax a jug mooy la bonne gouvernance mooy la transparence un message très fort que les Sénégalais cessent de mépriser la sous-région foog ne ñoom ñoo gën nag ñi foog ne ñoom ñoo gën ñeneen africains yi dépassé nañ ñu dans le cadre de l'engagement Sénégalais dañuy toog seen kër bàyyi leen naan ataay yi bàyyi leen naan ñoom ñëpp a yem ngeen assumer seen histoire bi nga xam ne jigéen ju mën góor yombul ndeysaan yow bokk ak jigéen ñi ñuy jox xattum ak saaku ceeb ak litre diwlin tàccu leen ko bu baax a baax waaye jigéen ju mën góor a ngi jërëjëf. asalaamaaleykum mbooloo mi est-ce que da ngeen di nelaw wala lan est-ce que taw bi dina leen tere génn est-ce que naaj bi dina leen tere génn ndax li ñuy wut jun am na ñu gën a sonn ñuy fanaan ci ndox mi di yendu ci ndox mi te amuñu choix kon buñ nee Sénégalais bu amee ñetti guddi bu tawee tuuti du ñu génn doxi seen soxla ma ne kon boobu soxla ñoru leen kon boobu dañuy taxaw wax li ñu war a wax te wax ji benn rek la am na ñoo xam ne dañu luubal suñu alal jaarale ko sa naka sa dul noonu nañ leen jëli jàpp leen ñu bu jaree tëj ñu tëj leen alal ji dellu si ñu négocier waat contrat yi xale yi mën a jàng ñu mën a faju jigéen ñu mën a dem marché ñu bëgg a ataaya naan ataaya lépp ci la asalaam. Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone, +221, 77,
561 55 46 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.